bismillah asalaamualeykum wa rahmatullah. ginnaaw bi nu leen nuyoo noo ngi leen di sant bu baax tey bég ci yéen ci ni ngeen di toppee woppay wolof yi. ginnaaw loolu nag dañuy dal di wéyal ci baataan yi. kon fi ñu tàmbalee mooy baat bi nu la waxoon démb rek te mooy baataan mi ngi bàyyi ko ci baat rek mooy baataan yu ndaw nga boole ko lépp nag di ko woyee baataan. limtu moom it mi ngi bàyyi ko ci ab lim niki ngay wàññee di wax benn boobu ab lim la, ñaar ab lim la, ñett yooyu ab lim la, yooyu la ñuy wooye limtu niki nii ma ko bindee benn ñaar ñett. añs saa bu ma nee añs rek mooy ak ñoom juróom ak yu mel noonu. limat moom it ab lim la buy màndargaal dara, maanaam buy joy jëm ci lenn, mën na tàmbalee ci lu néew ba ci lu bari. niki limat bi ñuy wootee ci jollasu loolu ab limat la, sa limat, sama limat, limatu keneen mooy numéro de téléphone. waaye ba léegi mën naa joy jëm ci kër, maanaam limatu dëkkuwaayu sàngam wala limatu daamari nangam, maanaam limatu daamar, moo tax ma ne day jooy jëm ci lenn. ay tomb la yoo xam ne daa ñëw ngir leeral, am na ñu koy wooye tombe ajar, maanaam nii mu bindoo nii tomb bi féete kaw bii féete suuf, loolu mooy tombarka, muy ay tomb yu def nii. am na ñu koy wooye tombe ajar, ñoom dañ ko wooye li muy dox nga xam daa ñëw ngir leeral si, waaye loo ko ci wooye rek baax na. kon ay tomb la yoo xam ne saa bu dikkee day leeral. lan lay leeral mooy saa boo neen diw nee na, moom daal nee na rek boo ko xësee wax moom daa war a ñëw. diw nee na, alxuraan nee na, wolof nee na, maanaam yu mel noonu nee na daal daa war a ñëw. am na fu muy dikkaat muy saa booy bëgg a lim maanaam am naa ñetti fas, bu fekkee yemoo foofu da ngaa bëgg a lim fas yi wu weex wu xonq wu ñuul, bu boobaa nag da ngay indi tombar ko door a tàmbali. lu dem juróom, baatub juróom niki benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. wolof buy wàññi bu àggsee foofu da ngay dégg mu wax juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. baat bi nag mi ngi toggalikoo wala mi ngi toggaloo ci ñaari baat, ñaari waat la yu ñu toggale muy juróom. baatu jur la ak baatu ñoom wala moom, mi ngi toggalikoo ci noonu. da nga ni juróom, jur ñoom benn, jur ñoom ñaar, jur ñoom ñett, jur ñoom ñeent. loolu moo indi baatu juróom mi ngi génne ci day wëlbatiku di juraat ñoom diw. lii mooy xos, moom liy njariñam dina dikk ñaari yoon ci mbind mi. am na foo xam ne booy bëgg a lim dara, maanaam boo ne am naa ñetti fas, bu fekkee da ngaa bëgg a lim fas yi nag, fas woo lim da ngay def xos, wu weex xos, wu ñuul xos, wu xonq xos. am na feneen fu muy dikkaat muy noyyil mbind, maanaam saa boo bëggee mbind mi di noyyi ni ki ngay waxe ba jàgg li ngay wax noppeegul, waaye da ngay bëgg di noyyi di yëkkatiwaat. saa boo demee ba sa ngelaw jeex foofu ngay noyyee xos ngay jëfandikoo fii ci mbind. bu ko defee nag ki leen nekkaloon ci kàddu gi xarala gi ba ngeen mën koo dégg seen mbokkum Saa Wolof Moustapha Kocc.